Ousmane Sonko la fa war a dem élection président loolu mooy yoon. parce que ñun jeunesse bi yëpp xam nga Ousmane Sonko la ñu àndal xam nga lu ma la wax. parce que ñun kuy liggéeyal suñu réew moom la ñu àndal quoi xam nga lu ma la wax. ñun Macky Sall dañoo sonn si boobu ay at ñun ay jeunesse la ñun kuy liggéeyal Sénégal moom la ñu bëgg. te ginnaaw Ousmane Sonko ñun gisuñu koo xam ne instant yii doon nañ ci élection yi koo xam ne. taxawaay ñi ngi seen permis am ñu xëy am ñu ngont boole koog tout dir yi métti na secrétaire gi métti na business yi métti na kon nag ngir yàlla ak jëmi Serigne Touba nañ dimbale jaam ñi damay leen avieux jaam ñi mën a d'accord ay Amadou Ba yooyu ñuy wax Amadou Ba suñu xaalis lay jël di ko politiquer di koy neexal ay Modou Lo di koy neexal ay Papa Sow loolu du yoon da jeunesse bi nekk fi waaw ay millions soo ko jëlee di koy neexal da ngay xool jeunesse bu sonn bi xool ma maa ngi moson laa gisoo xam nga ne kon sonn naa waaw. mais est-ce que itam d'accord nga ci Sonko daal ngeen. maanaam ki ñu gën a taamu ñun ki nga xam ne mooy def discours bu dal sunum xel ñun ndaw ñi xam nga tey jii ñun bëri nañ fi ñun jeunes yi année yi passé ci ginnaaw xamuñu ci wàllum politique dara jërul lu ñu woon suñu temps mais ki nga xam ne moo ñu indil discours bu dugg ci suñum xel muy ay mag jaar nañ fi mosuñu ñu ko wax. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégteeg bànneex la ñu am yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 waaye itam ak 5M TV Sénégal tey nag dañu daal di ñëw fi nga xam ne moom moo di ci département bu Mbacké ngir dikk askan wi li nga xam ne moom moo di micro jax décision bi nga xam ne ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko daal dina koy jël démb ngir ñu def ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye plan B ndax askan wi d'accord nañ ci wa ilaa topp c'est pas. Ousmane Sonko la fa war a dem élection président loolu mooy yoon. parce que ñun jeunesse bi yëpp xam nga Ousmane Sonko la ñu àndal xam nga lu ma la wax parce que ñun kuy liggéeyal suñu réew moom la ñu àndal quoi xam nga lu ma la wax ñun Macky Sall dañoo sonn si boobu ay at ñun ay jeunesse la ñun kuy liggéeyal Sénégal moom la ñu bëgg. te ginnaaw Ousmane Sonko ñun gisuñu koo xam ne instant yii doon nañ ci élection yi koo xam ne fu mu toll nii mun nga ko jox ay Amadou Ba yooyu ñuy wax Amadou Ba suñu xaalis lay jël di ko politiquer di koy neexal ay Modou Lo di koy neexal ay Papa Sow loolu du yoon da jeunesse bi nekk fi waaw ay millions soo ko jëlee di koy neexal da ngay xool jeunesse bu sonn bi xool ma maa ngi moson laa gisoo xam nga ne kon sonn naa waaw. mais est-ce que itam d'accord nga ci teel a fësal gi ñu teel a fësal ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye ne moom moo war a dem ci élection présidentielle. non teel a fësal bi du yoon quoi parce que Ousmane Sonko ba ko ndaw yu toppee topp si ginnaawam ñu koy jiin affaire la Adji Sarr jeunesse bi yëpp taxaw rayante ngir Adji Sarr boobu ñu ko tuumaal ñu rayante ngir moom kon Ousmane Sonko lan la waroon def daa waroon tëxuñu ba élection yi jot muy soog di génnaat loolu moo doonoon yoon mais wartoon fësal parce que Sénégal moo doon foo xam ne bu ñëpp xamee foo jëm doo gaaw a yegg. te aussi itam ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci prison bi. parce que itam jàppoo ne li ñuy toppee ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ëllëg si biir mën nañu koo jël toppee waat ko ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye pour xañ ko mu dem ci élection présidentielle. mais loolu pexey politique la loolu si politique la nekk loolu pexey politique la loolu que le motif la rek mais ñëpp Sénégal bi yëpp xam nañ ne Macky Sall loolu du yoon yow gis nga jeunesse bi boo yaa ngi dee si gaal gi xam nga imaginer nga doon ponkal xale mu góor yow sa yaay na la ordonnance wala nga yow sa yaay na la dépense xam nga loolu noonu waxuma la lii mais xam nga rek sa waay mooy loolu noonu Macky Sall si jëm boobam moom moo ñu war a abal Sénégal dem yoonam loolu mooy wax ji jël alkaati yi yokku leen xaalis yokku leen ay kii ku wax policiers yi jàpp tëj loolu moo dul yoon barki Serigne Bamba booy dee nañ ku wax ñu jàpp tëj loolu du yoon xaal la góor yàlla yi añee jërëjëf yaa ngi nii xëyuñu gontuñu ndaw ñi xëyuñu gontuñu amuñu liggéey ñii nga dee ci ndox mi gën a yaa ngi nii taxawaalu kenn amutum xëy 200% yëpp dañuy xëy nañ ci moom sëkk ak barke na dem abal ñu. mais est-ce que itam gis d'accord nga ci plan B bi nga xam ne daal dinañu koy Ousmane Sonko ngir ñu def Bassirou Diomaye Faye moom nañ ko bàyyi mu dem liggéey rek. bàyyi kan mu dem liggéey Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi moom tamit Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne fësal nañ ko tam. dama ne dañ ko tëj ci lu leen neex rek waaye tëj ñu ko ci yoon. wasalaam mais d'accord nga ci plan B bi mu teg pour ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye ñu pérennel. d'accord naa ci kay. ànd naa ceeg moom Ousmane Sonko bu tegeen saret sax bëgg nañu. saret sax bu ko andi woon Sénégal teg bëgg nañu. di taxawaay ñi ngi seen permis am ñu xëy am ñu ngont boole koog tout dir yi métti na secrétaire gi métti na business yi métti na kon nag ngir yàlla ak jëmi Serigne Touba nañ dimbale jaam ñi damay leen avieux jaam ñi mën a d'accord nga ci plan B bi nga xam ne jamono yu fësal nañ ko muy Bassirou Diomaye Faye. plan B man jamono yu Bassirou Faye man xaw ma ci loolu man Serigne Touba ak Serigne Bamba ak Mame Cheikh Fall rek laa xam. waaw waaw jërëjëf. daje di am maanaam fi doon nii kenn ku ne yéenam lay demee wante ki war a doon président ak ki war a doon ndawal buur yàlla programme ko da ko ba pare fii yàlla rek moo fi ne
ku fi toog nag yàllaa la fa teg nga jiite nit ñi wante tegula fa pour nga non nit ñi ak di leen teg ci loo xam ne lu nekkul la waaw xam nga nañ gën a góorgóorlu gën a jox nit ñi seeni wàccuwaay te xam ne àdduna dafa ñàkk solo àdduna amul solo na ñëpp bokk ndey bokk bàyyi di xàccandoo tey dóorandoo ñun nag kenn rek la ñuy topp muy Serigne Bamba borom jumaa ji kooku lañ gëm ku fi nekk dañ lay jàppee ku tedd gi xam na ne yàlla moo la fa teg ñu nangul la loolu waaw yéen nag waa rajo bii di dox li yàlla na leen yàlla suñ Tuubaa defal jàmm defal leen gudd fan ak wér fi ngeen bëgg seen mbir mi yegg fa yàlla na ko fa yàlla yeggale ci daraje sëñ Tuubaa amiin jërëjëf yàlla na leen yàlla defal jàmm. waaw mais ñun loolu lañ doon xaar parce que ñun topp ñu kenn ku dul Sonko waaw décision bi mu jël rek. mais est-ce que itam jàpp ne teel nañu fësal ki nga xam ne moom mais ni ñu faagaagale Ousmane Sonko ëllëg si biir mën nañ koo faagaagale. waaw mais xam nga loolu stratégie la rek parce que bu nekkee Diomaye ci mu ngi ci biir kaso après Ousmane ne nañ ko prénager mais loolu beneen affaire la boo xam ne nii. ñoom ñaar ñëpp boo xoolee ñu ngi ci biir. waaw mais loolu alhamdulilah parce que après Pastef lu mu def ak booy ci ñàkk seen bakkan ak fi mu toll warul mën a neen waaw ñun en tout cas loolu kontaan nañ ci te loolu lañ doon xaar non bien sûr d'accord nañ ci bu baax a baax te loolu rek lañ ci doon xaar ok. jërëjëf dëgg na loolu. ok rafet na jàpp ci kii. Sonko daal ngeen maanaam ki gën a taamu ñun. ki nga xam ne mooy def discours bu dal sunum xel ñun ndaw ñi xam nga tey jii ñun bëri nañ fi ñun jeunes yi année yi passé ci ginnaaw xamuñu ci wàllum politique dara jëlul lu ñu woon suñu temps mais ki nga xam ne moo ñu indil discours bu dugg ci suñum xel muy ay mag jaar nañ fi mosuñu ñu ko wax mu wan ñu benn gëm-gëm lii bi suñ bopp ñu yaakaar ne ñun ci kat suñu continuer ñun ndaw mu doon jooy xëy ba tax laa génn mën ngaa suturloo fii sam réew mennum Sonko la yaa ngi dégg bu demee nag bu mënta bokk képp kum ñu boole ñu jàpp ko ngir jëm moom ak yaakaar. mais est-ce que jàppoo ne itam maanaam dañoo teel a fisal fi nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye pour mu dem est-ce que itam jàppoo ne ëllëg si biir mën nañ koo faagaagal comme ni mu faagaagalee Ousmane Sonko ba tere koo dem ci élection ah loolu de moom mi ngi aju ci waa ji fi nekk parce que boo gis xoolee fi mu jaar ak suñu mbër mi moom keneen ku ñu la wax it amagoo ci confiance xam nga kañ ñu koy gëm buñ demee ban na jot ne parrainage ban na war naa bokk man sama jëmi bopp dama part personnel foofu laay doog a amee yaakaar doog a gëm ne moom dina bokk mais ci nii ñuy wax sax naan Bassirou Diomaye Faye dëgg la sànq ñu ngi ñuy laaj carte d'identité yi pour ñu parrainel ko ci garage bi d'accord nañ. dëgg fa yàlla wóolu nañ ko quoi moom lépp lu mu def rek neex nañ daal. mais est-ce que itam jàppoo ne maanaam dañoo teel a fësal li nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye pour def ko li nga xam ne moo di plan B donte na sax ñoom tudd ñu plan B waaye dañoo wax stratégie la boo xam ne teg na la. naka nga gisee loolu est-ce que itam teelul. teelul de pour man. waaw teelul pour man quoi parce que pour askan wi gën a xamu daal. waaw gën a comprendre tamit fan lañ jëm ak genre yooyu noonu quoi parce que Sonko moom yaakaar naa ne moom gis nañ lim ñu yéene quoi ak lim ñu jaral xam nga kon donc bu jëlee keneen teg ko fi dafay mel ne comme si que moom la rek waaw dañ ko koy teel xam nga def si li si war daal. mais naka nga gisee juge bi dogal bi nga xam ne jëloon na ko fan yii ñu weesu ne dañuy delluwaat dossier Ousmane Sonko ci tribunal bu Dakar ngir àttewaat ñi koy gisee. loolu moom wax dëgg fa yàlla man loolu xam nga man awma si lu ma leer lu bari quoi xam nga bëgguma di si xuus di si jëm xam nga nit ki loo xamul da nga siy maandu quoi xam nga mais daal comme que ñoom loolu lañ def mais ñun daal xam nañ ne maanaam daal xoolu Ousmane Sonko ak lim ñu yéene daal moom yàlla dina ko jàppale daal. jërëjëf. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo